yéena ko doon laaj yegsi na soxna Yaay Fall la grande voyante xale bi nga xam ne bi mu ñëwee dañuy abal leen mag langue seet bi ndax kàppoo seetkat yaa ngi door a ñëw ay loolu ci wàllu seet waaye ci fàllu faj ak ñaan ay yemul foofu de ndax soxna Yaay Fall dafa ñëw ak yéen ci seen bouteille naturelle vite fait bi nga xamante ne wàllum góor rek a ko tax a jóg rawati nañ am impuissance sexuelle ak faiblesse sexuelle day faj estomac day faj hémorroïde day faj lépp loo xamante ne rek jàngoro la bu nekk ci doomu aadama muy ndil leen ko ngir tàqal leen ak seen ay jafe-jafe yomb na xéewale na waaye accessible na ci fépp fu waay mën a nekk mën ngeen koo woo ci 77 736 18 94 wala 76 601 62 86 vite fait gën a gaaw gën a wóor. képp ci suuf waaye yow képpoo ci suuf duma mi ci maagu leer mi ci Touba barke Serigne Bamba Mbacké boo bokk ndey ak baay nag boo ko gënul gënu la ñu nangu na la loolu ñoo bokk ndey ñoo bokk baay waaye sa xol li ciy say li ciy nekk ci yow ci sama yaay ji yàlla nga ko eggale ci barke Seydina ñun ñëpp ñu fekke ko yow boo amoon lu raw tudde doom di ko def barke Serigne Fall li lépp yow bu jooyee moom am na lu tax muy jooy ndax boo nekkee tuut tànk doon xale bu ndaw bi nga débuté sa aar di tëgg ay simb di rêve teral sa yaay yàlla na la maa la daaxa rêve donc rek mbay ba muy rêve nii dafay yàgg xam naa ko ndax sama jarbaat la waaye suma xarit la dañoo defandoo lépp moom man coon mu ndaw dañoo foondoo defandoo lépp gore lool mariage Seydina Mohamed dara ñëwul yàlla ko suñ borom def mu bokk ci milliardaire u sëñ Fallu tax na bu ko amee ñëpp bokk ci bu ko amee li mu jëm yàlla ko su néew moom la koy jox bi ñu ci jox man damay dem soirée waali toog du ma yëg day pare mer yow toog danga ñàkk
baax loolu fi ñuul baax yaa fi ne sama waay kenn du yow loo bëgg xam nga ne kaa bi lan la gën soo sa bor borom fit la lay waxee man du ma ànd ak ku ragal détermination du ma ànd ak ku ragal non non du ma ànd ak ku ragal ku am fit laa ànd du ma ànd ak ku ragal Serigne Jammeh waaw fu ngeen ngemboo baax na makk kuli banta la wala mais Oumou dafa am fit te am jom nekk nit ku valeur moo tax lii rek la mënoon doxee nitu valeur da koy xam te ba muy bëgg lan la coow li waa mais coow li du dara nitu valeur rek doo réclamer ay droit loolu kese la mais dafa mel ni ku mer non merul non mënul mer foofu mooy taaw taawoo taaw njëkk a judd njëkk a baax mënul mer da di rek des fois day am ay affaire mais bon doomu coot fekk ñëw ci xewu rakam ñu di ko bund xataal ak yooyu non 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 sa boor a ngi noonu